andi bi ak xibaar réew mi tey ñi ngi fi nga xamante ni ñi ngi ci Xayra 2 ci ubbiteg juma ji nga xamante ni nag ñi ngi ko doon amal amoon ci teewaayu xalif bu sëriñ Modou Bousso Dieng di sëriñ Jili Mbacke waaye tamit ak ay rakam ku ci mel ni sëriñ Mamour Mbacke moom it ñëwoon a teew ak sëriñ Bass ak sëriñ Sall ñoom ñi nga xamante ñoo nekk file nag ci diwaanu Xayra juma ji nag na nekk lu am solo trop ci askanu Xayra rawatina sax ñi dëkk file ci Xayra 2 loolu sax nag moo war rek ñoo ngi taxaw kenn koo xamante ci mi ngi dëkk koñ bi waaye tamit bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy saytu jumaa ji Sëñ Jili Say maa ngi lay nuyu. waaleykum salaam Sëñ Fallou ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax di nuyu mbooleem ñi nga xamee ne ñu ngi topp Leral TV ak xibaar réew mi di la jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay bi. waaw ni nga ko waxee tey jii wax dëgg yàlla dañoo kontaan li waral ñu kontaan it mooy lii nga xamee ne yàlla sunu borom moo ñu ko jagleel muy juma ndax juma yombut. jumaa ji yoon wi yàgg na waaye yàggaay bi liñ si bëggoon mooy mbooleem koo xam ne ronu nga jumaa ji dugg si biir xam ne wax dëgg yàlla yàggeen bi li rek lañ si bëggoon taaru gi mi taaru macha allah am na solo lool ndax ñu bëri tey ñi ngi laaj ndax ay sénégalais ku liggéey wala kon rafetaay bi moom moo jéggi dayoo waaye di sant yàlla bu baax a baax mbooleem waa askanu Xayra waaye di si jiital sant gi Cheikh Mouhamadul Basir moom Serigne Modou Bousso Dieng waaye di si toftal rakkam bi Serigne Saliou Mbacke ak xalifa am Serigne Jili Mbacke comme ni nga ko limee ak sëñ Mamour bi nga xamee ne tey moo doon ubbi jumaa ji kon nag sëñ Fallou lii dañ si sant yàlla bu baax ndax mbooleem koo xamee ne da nga doon ab jullit boo sañoon di matala say waxtu waaye di julli yi nga xam ne mooy julli àjjuma kon nag loola jumaa ji gën a jege rek doyul kon nag ñi ngi sant yàlla bu baax a baax bi ñu yàlla dimbalee jumaa ji jege ñu lool waaye nag di woo askan wépp askanu Xayra di wax ne jumaa ji rafet na macha allah yaatu na waaye yaatu gi yëpp li ñu bëgg mooy muy fees julli juróom ñu mën di fees julli àjjumaat kasaalika ak yeneen julli nga xam ne mooy julli iid yi di woo jeunesse bi ñu gën see jàpp aussi wàllum organisation bi ak wàllum cet gi ndax it juma set da see war ak organisation kon sëñ Fallou ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm. waaye tamit jili su weesu loolu nag gis nañ ni nga ko wax sànq jumaa ji nekk na jumaa ju taaru lool gis nañ aussi ni nga ko liggéeyee nekk na rafet ban taxawaay ngeen am ci wàllum entretien bi pour sàmm jumaa ji. waaw jumaa ji rafetaay bi macha allah moo tax ñu créer ay section jël si ay xale yu bari yoo xam ne kenn ku ne dafa engagé wu na mën na da ci bokk ndax it nag wax dëgg yàlla jamono bi dafa jeex ba pare moo tax képp koo xamee ne da ngaa gis ne jamono bi jeex na da ngaa ëlbatiku xam ne leneen lu dul jaamul yàlla loo def lu dul loolu defoo lu ko gën te jumaa wax dëgg yàlla mag ñi li ñu mën mooy ñëw di julli si waaye gone yi ñoo mën a setal ba tax na organiser nañ fi ab benn commission boo xamee ne ñooy taxaw lépp muy wàllum sécurité bi wàllum organisation si wàllum sàppe yi wala ak set gi ba nii ñuy waxee yéen boobu ba léegi gis nga ñu yor su ay bale toppaat jumaa ji fépp di bale lépp di for mbuus yi waaye di dindi suuf si nga xamee ne moo fi nekk ndax moket yi bu si suuf si bare mën na ko yàq kon nag wax dëgg yàlla sant nañ gone yëpp waaye di jiital sant gi nag Serigne Mandiaye mi nga xamee ne moo nekk entre mag ñi ak gone yi moom mag ñi dañ leen a mag waaye moo mag gone yi moo tax mu nekk si diggante bi di jubbanti ñëpp ñu ngi koy sant bu baax ndax ginnaaw yàlla moom moo doon dagg am xëyam di dagg ay yite di ànd ak manœuvre yi nga xamee ne ñoom ñooy liggéey lii muy ñu doon karo muy ñu doon peinture muy ñu doon tabax moom rek moo fi doon nekk kon ñu ngi koy sant bu baax a baax waaye ginnaaw bi mu noppee nag wax dëgg yàlla dañ koo yaatal woo gone yi Xayra yëpp kon nag ñu ngi santaat bu baax a baax di wax ne daal commission boobu incha allah taxawal nañ ko te ñoom dañu fas yéene boole lépp muy wàllu li nga xam ne mooy set gi ak wàllum sécurité gi ak lépp jërëjëf. ok jaajëf Sëñ Jili ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax bokk nag si ñeent ñi nga xamante ni ñoom ñooy saytu jumaa ji ko dégg. kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi tey la ajjuma di bis bu màgg ci lislaam waaye di bis boo xam ni jullit yëpp am nañ ci taxawaay tey jii nag ñu am ci ndam lu rëy loo xam ni mi ngi amee fii ci Xayra 2 ci moomeelu Cheikh Mouhamadul Basir moom Cheikh Moudou Moustapha Lilou nga xam ne Serigne Modou moo ko indi woon fii ci Xayra booleen ko nag waa Jigitali tey jii nag ñu am bis bu mag bu fi doon def muy ubbiteg juma ci teewaayu Serigne Mamour Mbacke moom Cheikh Moudou Moustapha Fadilou ak xalifa Serigne Modou Bousso Dieng muy Serigne Jili moom Cheikh Abdou Khadir ak Serigne Basirou ak Serigne Saliou ak mboolem teewaayu kilifa yu baree bari ci kër Cheikh Massamba ak ñëpp ñu taxaw ak imam bi nga xam ne moo doon ubbi jumaa tey muy Serigne Mamor di nekk nit koo xam ni ci Xayra dëkk waaye nekk nit koo xam ni ku lislaam ñor la waaye nekk nit koo xam ni ku bëgg diine la waaye nekk nit koo xam ni ay magam doyloo nañ ko ay rakamit bàyyi nañ ko xel kon ñun ñëpp maa sa teglu Serigne Mamor Mbacke mu am kàddu yoo xam ne mu ngi koy dégg dénk waa Leral TV ak waa xibaar kon bisimilah.
asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare di ndokkeel ñëpp rawatina waa xayra rawatina waa Kër Sëñ Bass rawatina waa sëñ Kër Modou yëpp rek di sant yàlla bu baax a baax di am mbégte bu baax ci jëf ju nga xam ne yéen waa xayra yéen ko taxawal te mooy taxawal jullukaay bu toll nii muy loo xam ne suñu borom moo ko santaane di it loo xam ne ku def ku ne war nga cee yaakaar yiwu bëree bëri ndax juma dafa nekk farata ci ab jullit bu nekk sëñ Tuubaa it doonoon koo xam ne jullit la joxoon léppam kon jëf ji jëfama ndax moo ko ñaanoon ne waccal buyuti kullaha masajida moo ko ñaanoon yàlla kon jàpp nañ ne jàkka yi moom lu mu fi dollu rek doyut kon yéen ñi nga xam ne yéen waa Leral TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu waa Modou TV di ndokkeel baax sëñ Jiili ak sëñ Bass ak mboolem waa xayra gépp rek di dénk bu baax a baax nag waa xayra ñu xam ne jàkka ji dañ ko tabax ngir jaamu yàlla ngir julli kon nañ ko fonk ndax tabax gi am na yiw waaye fonk gi am na yiw bëree bëri ndax loolu mooy digal subhanahu wa taala kon yow sëñ Ousmane ñooy sant baax di la gërëm di rafetlu taxawaay bi di masaw ñëpp nag ci naaj weeg coono yi di ñaan yàlla subhanahu wa taala lépp lu ñu def ci aw yiw mu nangu ko ci barkeb Serigne Touba fay ñëpp lu kaw seen njort ci barkeb Serigne Touba Mbacke Mbaye jërë ngeen jëf. Mbacke jërëjëf Mbacke yaakaar naa mbokk yi topp yaakaar naa leer na naññ waaye xanaa tey jii ma xamal leen ni Serigne Modou Moustapha Lilou suñu borom fay na ko ndax tamit ne suñu borom fay na ko mooy fii la daan ñorale ay tool daan ko yóbbu ci waajur mu tedd wa Cheikh Mamadou Fadal mu koy defal ci jumaa ja kon tey ji bu demee nag ba jumaa ja fa xayra gi nga xam ne fa la daan ñorale ay jumaa samp fa kon tey Serigne Modou yàlla fay na ko yàlla na yàlla yokki leeram tas ñu ci barkeem Serigne ji léegi njaboot gi yàlla na fi suñu borom yàggal Serigne bi suñu xol sedd na jërëjëf Mbacke ngeen ko gisee woon léegi ci imam bi nga xam ne moo doon jiitee bis bu màgg bi di ajjuma ji njëkk ji ñu taxaw ak nag jëmm joo xam ni yaakaar naa yomb naa présenté ci xayra gii ñu nekk ndaxte bëri na fi mag ñoo xam ni moo leen tudd bëri na fi mag ñoo xam ne moo leen jàngal alxuraan bëri na fi ñoo xam ne moo leen taxaw ba seen lislaam mat tey ji nag xel yëpp daj ci jëmmam ngir mi maraw motli ajjuma yi ci des ajjuma yi nga xam ni war nañ ko amalaat ci jumaa ji seel ji doon ubbi tey imam bi nga xam ne moo war a motli ajjuma yooyu moom lañ taxawal tey muy Serigne Saliou Gueye di nitu daara waaye nit koo xam it wax dëgg yàlla yëngoom ak dalam lépp diine la l'islam la di nit ko bëgg baax kon ñu maasa teewle ko mu ay kàddu yoo xam ne da koy dénk mbokki jullit di mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy topp site internet bu mag bi kon ñu maasa déglu Serigne Saliou Gueye. bismillahi rahmani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimul hakim mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel bu baax ci bis bu màgg bi nga xam ne moo nu fi dajale te mooy bisub ubbi néegub yàlla bu tedd bi jàkk loolu ñu ngi ciy ndokkeel sunu bopp bu baax di leen ci ndokkeel waaye di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi mu dajel mu yawma ashura di leen ci ndokkeel bu baax a baax di ñaan sunu borom mu nangul nu di wax na rek lii moom xéewal la ci xéewal yi sunu borom di xéewale ay jaamam ndax alquran dafa waxoon ne wa ma bikum min ni'matin fa min allah lépp lu nekk fi yéen rek ci ay xéewal mi ngi bàyyi ko fa sunu borom subhanahu wa taala doomu aadama léppam xéewal la tànkam yi mu yor di dox ak bëtam yi mu yor di gis ak lammiñam yi mu yor di wax ak nopp yi mu yor di dégg ak lépp xéewali sunu borom la xéewal yooyu toujours day dolleeku waaye nag xéewal gii da cee dolleekuwaat muy xéewaluk ab néegam boo xam ne moom yàlla moo ko moom ndax jàkk moom sunu borom ci boppam moo wax ne man jàkk maa ko moom wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahada dëgg la sunu borom moom lépp moom fépp kon bu fekkee ne dafa am lu mu settiwaat tudd ko ci alquran ne man maa ko moom loola li muy tegtale mooy loola lu am sharaf la te mooy jàkk te sunu borom ci boppam moo beddi jàkk tuddal ko boppam ne man jàkk man yàlla maa ko moom te bu leen fa woo kenn kudul man kon loolu tegtal la ci ne jàkk lu am xiima bu rëy rëy la ci lislaam te loolu bokk na ci li koy wane mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xamee ne ñëw na madinatul munawwara li mu njëkk a def jéego bi mu njëkk a séq mooy taxawal jàkk jàkk la njëkk tabax njëkk muy xalaat fu mu dëkk ak njabootam ak i saxaabaam
lim njëkk taxawal mooy jàkk kon loolu tegtal la ci ne jàkka lu am xiima la lu am valeur la ci lislaam ñu taxawal ko nag ci dëkk boo xam ne li ko symboliser la ca gën a rëy mooy jumaa di jàkk ndax Touba boo ko tuddee rek li koy symboliser mooy jumaa ju mag ji dëkk bi yëpp li muy rëy rëy Touba li muy rëy rëy jumaa ji moo ko symboliser kon loolu li muy tegtale mooy borom dëkk bi bëgg gum ko bëggoon ak taxaw gum ci taxaw fu mu mas a nekk fu nekk la mu fay njëkk def mooy jumaa jaamukaay yàlla kon nag lii dafa dolleekuwaat rek ci ay ñaanam waaye dafa dolleekuwaat rek ci xéewal yi nga xam ne sunu borom xéewale waat nekk ko ci dëkk bi waaye def ko ci barab boo xam ne aajo woowoon nañ ko lool muy xayra gii nga xam ne boo seetee diggante bii ñu ne nii mën ngaa wax ne li fi nekk ci ay jumaa lu néew a néew la kon tey dafa mel ne sunu borom dañoo xéewalal ñun waa lislaam waaye dañoo xéewalal ñun waa xayra nga xam ne ñoo dëkkee ci wet gii kon di sàkku ci xéewal googu na sunu borom defal nañ ko yëg te xam ko te taxawee ko taxawee ga nag weesuwul jàkka ñu dundal ko jàkka nag la koy dundal la ci ëpp solo gannaaw buñ ko tabaxee ci dundal ko waaye ñu dundal ko ci jaamu fi sunu borom waaye dundal ko ba dolli sunu xam-xam lépp lu ñu yittewoo ci sunu diine ñu ñëw ci jàkka ji it fexe ba am rôle bu am solo ci dundal taxawaayu jàkk ndax ku ne xam ne ca bu njëkkoon jàkk dafa amoon taxawaay bu rëy a rëy dowul rek ne dañuy ñëw ci jàkka ji julli sëlmal dem waaye jàkka ji barab la woon boo xam ne barab bu miinantewukaay la woon barab bu xamantewukaay la woon waaye barab bu loo yittewoo ci sa wàllu xam-xam wala loo yittewoo sax ci sa wàllu adduna boo ñëwee ci jàkk ji da nga fa am solution kon jàkk solution la boo xam ne moom la lislaam tër jagleel ko jullit ñi kon ñu ngi ciy woo mboolem mbokki jullit yi rawatina ñi dëkkee ci gox bii di xayra di leen wax ne jàkka ji wala jumaa ji seen jumaa la nañ ko taxawee te dundal ko ca anam ak dundalin wañ gën a taamu ndax ñoom rek ñoo ko mën a dundal ndax ñoom ñoo dëkkee gox bi te it nañ farlu ci taxaw ba jàkka ji nekk jàkk ju ràññeeku bañu nekk jàkk joo xam ne rek julli tëj dem la doon waaye da nekk jàkk joo xam ne mboolem rôle bu jàkk war a suyee jàkk ji dana ko suyee te lu am nañ ci yaakaar ñu ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu defal ñu ko Cheikh Mahamadul Bachir mi nga xam ne lii lépp ci agronome la amee sunu borom yàggal ko te dëgëral ko ndax wax dëgg yàlla ku ko xam ku nekk xam ko ci lu bëgg lu baax ak taxaw ca kon yàlla na ko saa borom dëgëral te sàmm ko te aar ko ak i rakkam yëpp waaye seen wayjur wa nga xam ne moo rëddoon barab bi ku amoon yéen moom it yàlla na ko yàlla fay te sunu borom na ko fay ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne man bana lillahi masjidan badallahu lahu baytan fil janna képp ku tabaxal yàlla ab jàkk sunu borom dana la tabaxal kër ci aljanna kon yàlla na ko yàlla fay yéenam jooju fay mboolem ñi nga xam ne participé nañ ci lu taxawal jàkk ji ñoom ñëpp yàlla na leen yàlla fay ci barke alquranul karim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf Serigne Saliou Gueye ci kàddu yi macha allah mat na matale na jërëjëf kon ñu demaat ci yeneen i mbokk incha allah kon mbokki jullit yi mbokki taalibe ni leen ko waxoon rek ci buntu jumaa ju sell ji nga xam ni moom lañ leen ubbi tey muy jumaa fii ci Xayra 2 ci moomeelu Cheikh Mouhamadul Basir moom Cheikh Modou Moustapha Fadilou waaye jëmm ji ñu taxawal tey mooy Serigne Ousmane Seye doon jëmm joo xam ni am na taxawaay bu rëy ci jumaa ji ba jumaa ji àgg tey ab yitteem xëyam gontam lépp mooy jumaa ji àgg kon tey jii suñu borom may na ko ndam loolu mu fekke wat ko ñuy ñaan ci borom bi subhanahu wa taala nii mu fekkee ubbiteeg jumaa ji yàlla na ko fekke ay ajjuma ci barke Seexul Xaadim mu dendeeg Cheikh Mouhamadou Fadal mi yor wàllu bayaana bi kon xam naa bu sëñ Ousmane daanale kàddoom sëñ Fall da ci safaale ay kàddoom ñun ñëpp ñu maa sa teewul déglu kàddu yi sëñ Ousmane mi nga xam ne moo yoroon jàkk ji bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen seen mbokki taalibe seen mbokki julit seen mbokkum taalibe mu ñu wax sëñ Ousmane Seye mu leen di nuyu bi nag xam naa ne mën naa yaatu lool tubaarkàlla waaye ñu ngi koy tàmbalee sëriñ Bassirou Mbacké mi nga xam ne moom mooy sunu sëriñ fii ci Xayra 2 ñu nekk ci pencum sëñ Bassirou jumaa ji it sëñ Modou Bousso Dieng moo ko doon ci tànku boppam ba boobaak léegi liggéey bi yëpp sëñ Bassirou moo ko yor xam naa ñun ñu xeebu ñi mu jël nu teg nu ci mbir mi ñu nekk ci jërwiñ waaye ñu xeebu lool nag kon nag li ñuy jëkke mooy jéggalu mboolem jullit yëpp moo xam bu nu xam la moom bu xam bu nu xamut moo xam bu ñu seqaloon liggéey bi moo xam bu ñu ko seqalul la ku mën a doon tam dégg suñu tur ñu ngi koy jéggalu njéggal goo xam ne ñu ngi ñaan ñoom ñëpp rek ñu jéggal nu
xam ne lu manqué ci liggéey bi ci ñun la manqué waaye sëriñ bi moom def na ci mbootam bu mat sëkk bañ ko tàmbalee ba léegi liggéey bi mës a taxaw te it wax dëgg yàlla kuñ ci soññ ku nekk wuy su ngenu kon li ñu wax mooy ñëpp def nañ ci kenn ku nekk def na ci sa alal ñu ngi ñaan ak suñu borom tabaaraka def leen tawfeex ñun ñëpp ñu dajati ngërëmal suñu borom tabaaraka taala. ñoo ngi sant bu baax waa koñ bi yëpp wax dëgg yàlla li nga wax sëñ Ousmane Seye rek ci taxawaayam jàkkaam man kër gi fi laa nekkoon jàngale defe naa ne feeman bâtiment bi nga jàkkaarloo foofa laa yoroon école tam dafa nekk man la ko defaloon ma nekk di dund ci këram di feggoog moom xam ko ci bëgg lu baax ak bëgg yàlla la xam si moom ba yàlla dogal barab bii mu nekk ci saa bu ñëwee rek ma gis mu yëngu ba fi mu bëgg àgg tey ji màggal ko ñoo ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala li yàlla diggee ci xéewale ku taxawal jàkka yàlla na ko yàlla fay ànd ak mbooloo moomu ndax yonent sax dafa wax ne wax nañ ko léegi ci bayaan bi man banaa masjidan lahu bana lahul janna ku tabaxal yàlla ab néeg fii ci àdduna toll ne maanaam fu sànq lañ mën a dugg la wax yàlla dana tabax la àjjana loola te wax sëñ Tuubaa tamit ñaana ngam doon ñaan ne wacc xal bu yóoti ku la ma sajida yàlla na yàlla def sama dëkk bi nekk yëpp ay jàkka loolu yaakaar naa ñaan googu nangu na dama ñaan wacc xal da ban maskanan taallumi wa mawdi'al fikrat wa tafahumi ñaanam googee sëñ Tuubaa doon ñaan ñoom nangu te lii tekki ne sëñ Tuubaa message bi mu doon jàllale mission bi jàll na ndax sëñ Tuubaa ku ne xam na ne yitteem yëpp moo nekkoon jaamu yàlla yitteem yëpp moo nekkoon bëgg julli ak bëgg topp borom bi tabaraka wa taala misaal bi ñu ciy joxe mooy Serigne Touba kero bi nga xam ne génn na àdduna bañ andi ko Touba gii jëlee ko njaarim andi ko ba teg ko maam Thierno Birahim jóge Daaru Musti Serigne Mbacke Bousso ñëpp ñëw toog ñëpp di xaar ba ñu defar sëñ bi di ba toll ci jébal ko borom subhanahu wa taala sëñ Mbacke Bousso dafa laaj ba xam julli dafa jooju ne ko waaw dañ nañ bàyyi sëñ bi nii ba julli ba noppi kon li muy tekki mooy message sëñ Touba bu jàll na si kon ñoo ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala liggéey bi yàlla àggale ko fu kawe kawe te yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def innahu wali dalika xaadir biswaat ci mbokki taalibe yi di jarbaat ci Serigne Ousmane Seye mi nga xam ni moom lañ fekk si tey jii mu taxoon yoroon liggéey bi jàkka ji kon soxna Fatou bismillah. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulilah ala kulli xaal di sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye di sant mboolem jullit yi ndax tey bisu mbégte la ci jullit yëpp waaye di nuyu macha allah Serigne Bassirou mi nga xam ne moo féetee ci xayra 2 gi jiite lépp macha allah ñu ngi koy nuyu di ko jaajëfal waaye di ko ñaanal fan wu gudd ak wér. mbokki jullit yi ñu delloosiwaat xam ne àdduna amul dara lu dul jëf yu baax yi nga xam ne dinañ ko yóbbaale te ba ca jiitu mooy fonku julli comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ndax dana ginnaaw boo gëmee yàlla akub yonentam macha allah wa iqaamu salaa la ci teg moom borom bi subhanahu wa taala wa ita izaka nga daal di joxe azaka wa sawmu ramadan nga woor weeru koor kon juróomi ponk yooyu mooy tax nga mat jullit bi nga xam ne moom la ñuy wax kon yal nañu yàlla may ñu mën koo topp ci toppin bu rafet waaye di woo suñu mbokki jigéen ñi nañu gën a farlu ci jàkka ji nga xam ne moom lañ jàkkaar lool ñu nekk ci koñ bi ku ne mën cee liggéeyal yàlla bu kenn xeeb juróom fukki ya mbaa téeméer ngir di ko dundale daara ji ngir di ko dundale jàkka ji waaye ñi nga xam ne ñoo yor jàkka ji di équipe bu jàkka ji na ngeen yëg ne ñoom it yàlla la ñuy liggéeyal waaye kenn ku ne am na lu war ci ñoom kon mbokk yi soxna yi liggéeyu soxna yi mooy ñu gën a dëgëral li nga xam ne mooy jàkka ji te saa su nekk ñuy fonk julli te di ko def ca waxtu wax ndax mooy li nga xam ne moo ñu arrangé. ko rek ñu woy ak yéen tey si liggéey maa ngi taxaw ak ki nga xam moo di sëñ Ousmane Mbaye moom it gi ngeen ni boobu léegi mi ngi ànd ak ñun si liggéey bi nga xamante ñu ngi koy amal fii si Xayra 2 si ubbi dëkk jumaa ji nga xamante ni tey ji si àjjuma gi suñu Ousmane est-ce que rek mën ngaa dikkaat tamit si jumaa ji ndax gis na ni yéen maara yu bari yu bëgg si Xayra rawatina sax doom si moo di ñëw nañ teew si julli jumaa tey. sëñ Xaadim sëñ Fallou jërëjëf mbokk julli di mbokk taalibe ñu ngi leen di nuyuwaat ci kenn ku nekk ci turam ak santam di am mbégte ak kontaante ci teewaayu Serigne Djili moom Cheikh Modou Moustapha Fadilou waaye ci taxaw bi nga xam ne taxaw na ko ban ubbi jumaa ji ci njiital Serigne Mamor Mbacke mu Cheikh Modou Moustapha Fadilou nga xam ne moo nekkoon imam bi nga xam ne moo ko doon ubbi si tey jii waaye ci teewaayu Cheikh Mouhamadul Basir mi nga xam ne ci moomeelam lañ defee jumaa ji waaye sëñ Fallou li ma ci jàngatee mooy yàlla fay na Serigne Modou Bousso Dieng ndax li tax ma ne yàlla fay na Serigne Modou Bousso Dieng tooli àllarbay Serigne Modou yi fii la nekkoon ci Xayra mu daan mbay di jox waajuróom mi def ci jumaay sëñ Tuubaa ji kon bu ñu demee tey jii ba Xayra googu ñu daan bayee tooli àllarba ya di ko def ci jumaa ji ay jumaa sam fi yàlla fay na Serigne Modou xanaa dañuy ñaan mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci jàkka ji doon ko taxawee te suñu borom dogo ñu jiitu suñu borom yërëm leen taxaar leen àjjana
te àllaaxira dàqal leen seen àdduna mag ñi nga xam ne ñoo fi nekk di ko saytu suñu borom it teg leen loxo taxawu leen sàmm leen dëgëral leen ban mën a àggale liggéey bi fa ko mag ña mébatoon ndaxte jàkka ji boo xoolee sëñ Fallou mag ñi nga xam ne ñoo fi nekk seeni waajur ñoo taxaw woon jàkka ji amul kenn koo xamante ni nekk na ci jàkka ji te waajuram jiitu woon ko fi lu jiitu mu fi nekk kon ñi ngi ñaanal waajur yi jiitu waaye di ñaanal it ñi fi nekk suñu borom guddal seenu fan te wéral leen te noonu ñaanal koog Cheikh Mouhamadoul Basir di ñaanal it mboolem njabootu Cheikh Modou Moustapha lu gépp ndaxte lii day lu yéeme lii day lu am solo lii day loo xam ni ay jàngat yu bëri mën na ci am ndax Serigne Modou bi ñu koy indi xayra lu nekk coow lu nekk am na ci waaye tey yaakaar naa xayra gii kenn ñeewut kenn ba ñu fee dëkk ñëpp bëgg nañoo dëkk tey ak Serigne Modou Bousso Dieng Serigne Modou bi mu ni Serigne Bassirou fii noonu la demee woon waaye yaakaar naa dëkkandoo Serigne Bassirou yi ku nekk bëgg nga am dëkkandoo yu mel nii kon daal mbokki jullit yi mbokki taalibe yi tey daal ñëw ngeen ci xayra de ajjuma ju sell muy ubbiteg juma ci moomel ak Cheikh Mouhamadoul Basir ñi ngi ñaan nag ci barkeb Seexul Xaddim képp koo xam ne ñëw na fi sa jéegoy ñëw sa jéegoy dellu yàlla na dëpp ngërëmu Sëñ Tuubaa image bi képp ko xool seetaan ko bëcc yàlla